wahabiya bi tuumal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba noppi di insister di ko tuumal te yàgg na koo tuumal heureusement soxna Mariam daal di fay yéeg di talibé Cheikh daal di teggil tuuma Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yow xàmmeewoo ismu faayil ak ismu maful di firi mbindum Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te yàgg nga ko def te noonu ngay def ci mbindum Serigne Touba ba ci Jazbul Murid bu maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi lay gis nga di ko firi te xàmmeewoo ismu faayil ak ismu maful te ñu ci bëri nii nañ leen di manipuler nii nañ leen di naxee ku ngeen dégg ñi naan leen talibé Cheikh la woon ex talibé Cheikh ex talibé Murid ex talibé Baye ñi ci ëpp sax waxuñu dëgg waaye ñi ci waxu dëggus néew ñi ci ëpp nii nañ leen di naxee ci ay détails ismu faayil ismu maful ak ci ay détails Cheikh Ahmad Tidiane Chérif fa kullu abidin la wax moom mu firee ko ismu maful maanaam fa kullu mahbudin ba noppi nag di insister ci ay fenam naan fa kullu mahbudin amul ci arab fa kullu mahbudin am ci arab kay fa kullu mahbudin si wallahi batilun loolu Ibnu Kasir indi na ko ci téere tafsiram yi loolu lu am ci arab la sax bu ko indiwul sax loolu moom arab bu correct la fa kullu mahbudin waaye nga firee ko ismu maful mi ngi mel ni maanaam place nit nga teg fa place yàlla nga teg fa place nit waaw celui qui est adoré ak celui qui adore bokkuñu c'est diamétralement opposé kon yàlla ak yàlla penk ak sow poisson ak poison fi mu toll nii bokkuñu est moo leen différencier te poisson moom ay protéines la fees ak oméga 3 poison nag boo ko naanee moom musiba naarullahi la lii la waxal Cheikh moo tax il faut faire très attention ñoom buñ la waxee ni nii laa tudd sax bul ko gëm lii luñ donnee ci docteur Ahmed Lo la docteur Ahmed Lo am fu mu ko donnee ci Mohamed Ibn Abdul Wahab am na fu mu ko donnee moom tamit ca xawaari ji lu yàgg ak ñoom la gis ngeen docteur Ahmed Lo li mu wax ci livre bi yëpp di ci waxal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci détails yi la ko doon fenale li mu ci doon waxal sufiyanke yi ci détails yu mel nii la ko doon fenale buñ demee ci xawaat ji remonté ba ci jamonoy Ali ibn Abi Talib jamono yooyu noonu si fiin bi ñu wàccee seenu atte laaya alxuraan nañ jël ngir mën a saxal seen i fet mooy laa xukma ila Allah ba Ali ibn Abi Talib daal leen di tontu ni leen kalimatu xaqin waaye yuraadu biha batil maanaam li ngeen wax dëgg la waaye da ngeen cee laxas aw fen kon loolu lu yàgg ak wahabiya la wahabiya baaxul ci am réew yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu jamono wote woon ñoom nee na ñoom ñëpp lay faat ñi may nopp soxna si tuuti daal di ñëwaat il faut faire très attention yéen ñi nga xamante ne léeg-léeg yéenay suivre live wahabiya yi te doon ay sofiyanke yoo xamante ne xëy na seen arab taxu ko demee noonu man ak yéen a yam il faut faire très attention buñ leen waxee ni nangam laa tudd sax dem leen vérifier ko parce que li ñuy wax 99% yëpp ay fen la benn moo ciy dëgg bu fekkee sax benn boobu dëgg la ñi may leen nopp tuuti. fu képp kuy jaamu. kullu abidin képp kuy jaamu. Cheikh Moussa Fall kii jëf ji la waxal. aw faasi wala. soxna si li ismu faa'il la d'accord fa kullu abidin ismu faa'il la yaa axti laa bëgg a wax lépp looy jaamu. lépp looy jaam ki muy waxal mooy lépp looy jaam fa kullu abidin lépp looy jaam soxna si ragalal yàlla nga firi li normal ok ñëwal taal bi kon ngir yàlla waxal par benn nga firi li bàyyi sa xel ismu faayda d'accord jàll dama ni fekk di la déglu ba nga pare nga ne ma firi su may firi danga may ma firi te su ma mi firi bàyyi naa la firi waaw kay dama laa may nga firi déglu dama ne fa kullu abidin képp kuy jaamu mu ismu faa'il ci jëf yi waxul ak ismu maf'ul ki ñuy jëf yi waxul fa dem yow mi taamu la wax aw saajidin wala ngay sujjoot yow mi sujjoot aw saajidin ismu faa'il li ghayrillahi te leneen lu dul yàlla fi zahiri ci lu feeñ fama abada nee na la yow sujjootaloo wala wama sajada nee na la yow tamit jaamu woo nu tudd fama sajada sujjootuloo wala abada yow mi sujjoot nee na la sujjootuloo wala jaamu woo leneen lu dul yàlla moo def te jallita loola waxu tak ismu ma taw minima ni na leen soxna si fa kullu abidin taw ni firi ko benn pour benn taxaw ni firi ko maanaam yow ni nga ñëw teel bu werante ngir yàlla bu werante ok ñëw minima ni anam sa mi ngi ok soxna si fa kullu abidin loo ko firee képp kuy jaamu du lépp lu ñuy jaamu de. soxna si fa kullu abidin xanaa lii nekkul ismu faa'il. waaw man loolu laa wax yow ismu faa'il. ismu faa'il nga la. man ismu faa'il laa wax. soxna si fa kullu abidin mooy da teel. voilà da ngay teel a wérante ma teel ok fa kullu abidin. avocat doo tee. ok ñëwal mi ngi nii fa kullu abidin mooy lépp looy jaam. foog tur la wax.
kullu lan lay firi kullu lan lay firi aabidin lépp jaamu képp kuy jaamu foofu koy jaamu. tontul non nan ko firee oui ma nan ko firee benn dama na nan ko firee benn par benn mais da ngay ngay bàyyi nag soxna si wérante bi ngay bàyyi kullu lan lay firi soo waxee ba pare may ma wax. non defal naa ko non taw nan ko firee benn par benn kullu lan lay firi kullu lu muy firi mooy lépp. kullu mooy lépp waaw. yow yaa mbokk yi ñëpp déglu leen ko kullu mooy lépp yaa ko wax man waxuma ko de kullu mooy yaa na kullu mooy lépp ok fa kullu abidin mooy lépp lay jaam abidin nga wax fa kullu abidin bu defoon maabuud fa kullu maabuud mooy lépp loo jaam. yaa sa wa yow soxna si soxna si ragalal yàlla yow tamit soxna si maanaam si li ngeen nekk mais xam nga ba ngay déglu fa kullu yow yaa ne kullu mooy lépp waa wala de d'accord nañ si. ok ok léegi abi loo ko firee yow mii jaamu. lépp. moom laa ko soxna si mooy lépp lay jaamu yow mi soxna si maabuud bu defoon maabuud gis nga ma fa la ismu faan. fa kullu waaw dafa fa kullu maabuud loolu jubul fa kullu maabuud loolu dafa jub loolu arab jub Babacar yow xanaa jàng ismu faan. non dafa la soxna si dee kullu maabudin loolu jubul loolu dafa jubul sa ban koy indi arabu dafa jubul ban koy indi soxna si fa kullu maabudin loolu jubul maanaam dafa arabe dafa jubul maanaam bañ koy indi dafa jubul loolu jubul. Babacar nañ dégloon te man yëngu fi pour werante lam. maabud bi nga indi moo tax man de la maabud baatu ma fa kullu maabudin loolu jubul loolu arab soxna si loolu arab waxal beneen. léegi foo tax ñu do arab ok fa kullu maabudin arabu jub la fa kullu maabudin arabu jub la loolu arabu jub la fa kullu maabudin jub na rek. jub na laa déglu li ma la wax waxuma la baati de ndax arab bi jub na fa kullu maabudin arabu jub na. léegi yow la moo tax nga kon lépp lu ñuy jaamu. tontul fa kullu maabudin ndax arab jub na. lan moo ko fekkee jub ok soxna si les ba fekk la ok wax dëgg amul problème bu ñu weree ba ma fekk la si firi ba ma fekk la si firi ba ko leeral mu leer rek nañ ko leeral ba ma fekk la si firi bu ma werante ba ma fekk la si firi nañ ko leeral mu leer bul werante ba ma fekk la si firi bul werante ba ma fekk la si firi bul werante ok yéen ñi naan ma respect pour docteur Ahmed Lo yéen ñi ma koy wax daa am question bu ma leen di laaj bëgg ngeen daal ma ciy tontu sérieusement yéen ku leen saaga woon baay boole ci seen maam boole ci seen maamaati maam te ki koy def magul sax seen baay benn ñaareel ba seen baay def ci diine ji lu concret laa lay wax lu palpable loo xam ni moom mi taxaw di la saaga moom defu ko ñetteel ba yow buñ la jëloon teg la ci balance yow ñi jël kooku teg ko ci balance yow mi ki saaga sa baay buñ ko jëloon moom daal di koy teg ci balance yow ñi jël sa baay teg ko ci balance ki saaga sa baay du tekki dara day négligeable adduna yëpp buñ jëloon daal di maase ñi ne leen tànn leen kan moo gën a yiw tànn leen kan moo gën a jub tànn leen kan moo gën a baax tànn leen kan moo ëpp xam-xam sa baay dañuy tànn mais moom duñ ko bàyyi kooku tiim daal lay saaga baay saaga say maam saaga say maamaati maam docteur loolu lañu def ci téere bu mu tuddee taqdis daal di généraliser parfois mu wax de façon indirecte parfois mu wax de façon directe ba tudd ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tuddul Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kese tudd na ci Sëñ Tuubaa parce que Sëñ Tuubaa ci sofiyanke yi la bokk mbooleem sofiyanke mbooleem mag mu baax mu fi mas a nekk muy Baay Ñas ku ci nekk tudd na la ci moom docteur foofu la yëf yi tàmbalee bi mu ñëwee daal di ciy bind téere ñi jekki-jekki ay panel tàmbalee xew jamono ji nga xamante ne ci la TikTok tàmbalee xew ay gone yu ndaw jug di dal ci kaw ku mel ni Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa am fi ak njaboot am fi ay sët ñoo xamante ne danga naa leen kan mooy sa waajur ñi ne la Serigne Souhaïbou Serigne Souhaïbou kuy waajur ñu ne la Sëñ Tuubaa ñi toog fi di jot ci vidéo yi ñiy toog di ko fi waxal lu nekk te ñoom ñooñu di wax loolu ci docteur Ahmed Lo nañ ko gisee ci taqdis liñ naan naar bu ndaw bi loo gis mu di ko def ci naar bu mag bi la ko gisee léegi nag Sénégal xamuñu ku tonje ku fayu nañ xam yéen ñooñu la docteur jaaxal waaye ñun docteur jaaxal ñun suñu mag ñi ñooñu yem keneen yemuñu keneen mënuñoo yem te naa leen xamal leen yéen ci boppam yéen a xamul suñu mag ñi mais docteur sax xam na suñu mag ñi dafa jot financement rek xam nañ lépp xam nañ ko bi mu paree am njàngam ba noppi financement la jot rek financement ba maanaam la mu tudd programme ba yooyu noonu yëpp xam nañ ko
te yooyu yëpp danañ ci ñëw benn par benn léeg-léeg dañ ciy taayale ñëw parce que ku ci mel ni ay Oustaz Assane Touré ak ñeneen ñëw nañ ci daal di ciy wax lu yaatoo yaatu buñ ci dee waxat répétition lay doon waaye gars yi ci àdduna bi yëpp xam nañ li xew financement yi ñoo ngi koy yëg ba ci ñiy daawa dañuy jot financement fi mu toll nii buñ xëyul daal dal ci kaw mag rek wallahi lazim duñ fay seen appartement loolu lépp xamees na ko mais Sénégal laa bëgg a xam ne du ngeen fi am ndam bu fekkee ci loolu ngeen sukkandiku balaa yàgg dara wallahi lazim dootoo leen fayati seen appartement dootoo leen jot financement moo tax jubal leen te génn ci seen caaxaan yi ngeen nekk ak ci seen tappale yi ngeen nekk nit ki mënoo koo tere naan ko ay raay lii bi daal ak nangam ak nangam pendant ce temps ngeen jàng ci téere yi xam ne yonent Yàlla alayhi salaam doon na foon ak xeer muy xajaratul aswad yow ci sa jëm bopp yow docteur Lo Sëñ Tuubaa jox na la yaa ngi 16 boo xamante ne 16 Sëñ Tuubaa la yaa ngi ko doon na ci sa baay di ko ziyaar li nga amagu ñëw ci as mbarke xam nga ni 16 boobu moo la ko may nga toog di fen ñi la wër ngir lan ngir xaalis ak ay financement ba noppi di saaga suñuy mag say gone génn say gone yoo xamante ne xamuñu dara ci taarix xamuñu li xew naan ñu ay yem leen fii yow yaa gën a xam ni yow docteur xam nga ni yow duñu yem doon nañ la bàyyi seconde chance donte bind nga livre boobu sax nga yëg li sa boy yi nekkee nga daal di génn leen arrêté leen mais daa mel ni def gi ñu koy def yow da laa neex parce que Omar Sall mi ngi génn naan gone yi daawaleen mooy nekk leen bitim réew di saaga te loolu fi mu toll nii waa réew mi dañ cee war a jóg wallahi lazim seen yoon wii du ngeen ci am ndam fii ci Sénégal réew mi réewum Sëñ Tuubaa la réewum maam Alaaji Malik la réewum Baay Ñas la réewum mag ñi la loolu que mu neex leen que mu naqari leen du ngeen fi am ndam te ku ci yab mag ñi ak koo mën a doon tegoo ko ci ak njàmbaar parce que da ngay génn réew mi ba dem réewu jàmbur fu mel ni Maroc wala fu mel ni Italie wala Espagne fa ngay toog di wax li ngay wax mag ñi mais boo nekkee fii Sénégal di ko fi waxe dañuy xaar justice def liggéeyam bu deful liggéeyam ñun talibé yi ñi daal di jug daal di koy fajal suñu bopp loolu fi mag ñi am nag loolu doonul loo xamante ne maanaam change la dañ koo liggéey muy lu concret muy lu palpable luñ mën a teg bët li ëpp fii ci réew mi doonuñu ay dof duñ ay ngaaka ci diine ay borom yi xam-xam ñoom ñoo fi nekk fii ci réew mi ay borom yi xam-xam fi nekk de ay borom ay kan ñoo fi nekk ak ay fóore ñoo fi nekk lu leer laa la wax waaw concours alxuraan laa la wax yi am ci adduna bi laa la wax ña féete kaw sénégalais yi la te ay nitu tarixa nañ bu fekkee yeneen concours yi ñuy def ci wàllum xam-xam ña cay ba ci seen docteur mii ngeen di tiitaroo maanaam baasu xam-xamam Sëñ Tuubaa bu ci participé wul woon du àgg fii mu àgg ñun docteur ñun ñoo leen ko gën a xam de li ma doon wax sam benn xarit démb bu ma woo boo xamante ne ñoo bokkoon classe bu wahabiya la ma koy wax naan ko ay taqdis naka te moom xamul woon ni sax docteur bind na ab téere boo xamante ne taqdis la nekk ci téere ba xamu ci dara wala bu ko xamee man maa ko gën a maîtriser li nekk ci téere bi xamul waajuru docteur ma koy wax siis boo xamante ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko bàyyi yéen docteur da ngeen ñu ko gën a xam docteur gënoo leen ñu koo xam de yéen ñooñu la docteur jaaxal. garab boo xam ne dañ naan garab gi diw sangam toogoon na fi wala wéeru woon na fi wala nangam xewoon na fi buñ dikkee garab googu ak luñ la mën a wax des koy jaamu lu nit ña daan def ci xeram yi bu njëkk noonu dong ma la ñuy def ci garab googu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu dul jeex. loolu moo tax saxaaba yi ci jamono Umar ibn Xattaab garab giñ daan tudde shajaratu ridwaan nga xam ne yàlla da ko junj ci alxuraan fa la yonent bi doon jaayanteeg saxaaba yi ca Xudaybiya alladiina yubaayi'uunaka taxta shajara ñu tudde ko shajaratu ridwaan ndax yàlla da leen a gërëm loo laqad radiya Allaahu anil mu'miniina id yubaayi'uunaka taxta shajara yàlla gërëm na leen jamono yi nga xam ne ñu nga toog ca kër garab ba di jaayanteeg yow ginnaaw foofu la ngërëm la wàcce ñu ne kon fii mooy shajaratu ridwaan mooy garabu ngërëm ci jamono Umar ibn Xattaab mu dégg ne ay nit dañoo tàmbali di dem di ko siyaari ak di toog ca kër ga ndax bëgg a am ngërëm ko ne ci kër ko dañ ne ginnaaw saxaaba yi dañ fee toogoon yàlla gërëm leen nañ fa dem toog gis nga seytaane ni muy def ñooñu bañ fa toogee di jaage ne kër garab gi moo andi gërëm li waaye jaayante gi ñu doon jaayante ak yonent bi xeex taxu leen woon a jóg alayhi salaatu wassalaam ñu wëlbatiku ne kon ànd nanoog yow loolu woon wuy jule fa kenn ku ne ñëw jaayanteel sa bopp loolu moo indi ngërëm la Omar ibn Xattaab nun def
dafa yemple ne nañ ko dagg. bala maa ñëw ci li ko tuumaal Omar ibnu Xataab daa am lu ma jaaxal ma leen koy laaj. damaa gis yenantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di fóon ak xeer daal di koy raay moom gën ji mindeef te ma ko jàng ci téere yi jàng ngeen ko ni ma ko jàngee waaw moom yenantu yàlla Muhammad muy xajarul aswad te ab xeer la donte nag nazalal xajarul aswadu min al jinnati àjjana la jóge waaye teewu ko nekk ab xeer du yàlla te def jim ko def taxul mu nekk bokkaale moom yenantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fóon na ko raay na ko. Seydina Omar mii ngay wax te tuumaal ko te dinaa ñëw ci tuuma yi nga ko tuumaal moom fóon na xeer bi ray ko te taxul mu nekk ak bokkaale moom daa tontu boppam sax moom Seydina Omar parce que dana xeer bi inni laa alam innaka xajar laa tadurru wala tanfaw xam naa ni ak xeeru kase nga mënoo maa jariñ mënoo maa lor damaa gis yanantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi gën ñëpp ki gën a mucc ñëpp ci shirk mës ta def luy shirk daal lay fóon te ab xeer la maqaama Ibrahima ana lan moo tax mu nekk barabu nangukaayu ñaan ba gën yeneen barab yi bañ ne wa taqisu mi maqaami Ibrahima musalla nga xamante ne barabu nangukaayu ñaan la te barab boobu noonu taxu koo nekk yàlla taxaw fa di ñaan loolu sax dañ ko digle dañ ko recommandé bu ko defee ñi daan ñëw ci garab gi muy la xewoon ca bayaatu ridwaan foofu da nga faa tuumaal Seydina Omar da ngaa wax ne Seydina Omar daa daggaloo garab gi parce que daa am ñu fa demoon doon jaamu xërëm doon jaamu garab gi loolu amul doo ci indi preuve mais nag lii sama nit la mooy tuumaal ay nit yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nag ne woon nañ maytu ñaari ñii muy borom xam-xam bu saay-saay ak koo xamante ne amul xam-xam bu nopp bëri Pastef borom xam-xam bu saay-saay da lay réeral leen di manipuler rek lii bidaa la lii nangam la lii nangam la. ma ñëw ci garab gi da nga cee sosal Seydina Omar ibnu Xattaab comme ni nga ko baaxoo defee bu ngeen sosalul yàlla te yéen a ngi sosal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam budul moom yéen a ngi ci saxaabaam yi budul moom yéen a ngi ci gaayam yi mooy nitu yàllaam yi comme ni nga ko defee rek bi nga jàngee ba jàng mu sori takaay ñu ne la soutenir nga war a soutenir nga daal di bind téere boo xamante ne da nga ci doon ay nit rek nga ci doon sosal ay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ku ne nga sosal ko kon dafa tiga sama nit boo sosalee Seydina Omar ibn Khattab bi ñu bett parce que cause bii nga teg daal di wax ni cause boobu moo tax Seydina Omar daal di dagglu garab gi loolu amut Seydina Omar dégg na ni am na ñuy dem ci garab gi mu daal di koy dagglu te kum doonoon yow nga dagglu garab gi waaw kum doonoon yow nga dagglu garab gi parce que garab gi jamono ji yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi daal di jugee Médine war a dem Màkka ñi daal di escale ca garab googu noonu nga xamante ne foo looloo waral bayaatu ridwaan jamono jooju noonu Musayyib ibn Hazn fekke woon na jaayante ba waaw Musayyib moom at ma ca topp ne wu ma la 2 ans de mais at ma ca topp rek dem na di wër garab gi gisu te du moom kase Abdallah ibn Omar wër na garab gi ba sonn gisu ko Jaabir ibn Abdullah wër na garab gi ba sonn gisu ko léegi commencé feetil kat jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee Ababacar daal di koy doon ba ni Omar ñëwee 15 ans te garab ga maanaam daanaka bañ jógee ci jotaay boobu noonu rek 1 an ñoo ngi ko doon wër gisuñu ko 15 ans après ñi dégg ni wala xaw ma lan 10 ans après ñu ne am na ñoo xamante ne ña ngay dem ci garab ba di ko ziar dana ko dagglu